bismillahi rahmaani rahim ñu wéy ba léegi ci fàttalante yi xam ngeen ne ci koor rek la ñu tàmbalee ndax mën a andi yenn bind yi ñuy fàttalante ndax nit ñi mën koy jariñoo wala ñoo dem ci yeneen bind yi jëm ci yeneen fànn yi waxoon nañ koor ne yéene mënu cee ñàkk day mal ne rek comme ni ngeen ko xamee koor moom daanaka farata yi bu la neexee nga ne bëriwut yéene ak fexe ba dara du la dogloo yéene waxoon nañ leen démb ni mu demee yéene nag buñ koy wax dëgg-dëgg xol ci lay nekk wala yéene ci xol la ko nit di defee soxlawul sax nga nekk di ko tudd sa làmmiñ waaye jàppal sa xol lool rek jàppal sa xol lool xanaa rek nga bokk ci ñi nga xam ne fee tuddoo ko sa làmmiñ rek da ngay mel ne defoo ko waaye ñu tuddee mosfis kooku moom xëy na mën na ko tudd kon waaye nag boo ko jàppee sa xol rek doy na kon boo yéenee fexe ba dara jaarewu la ci biir dugg fexe ba defoo layen lu lay dogloo it sëy wala yu ni mel wala fo ba dara génn loolu mooy koor moo taxoon ñu génne woon ci ku xam ak ku dof ak wala yu mel noonu ñu xam ne weeru koor it am na ay teggin yi ci am yoo xamante ni bëgg nañ ko nit ki di ko def bokk na ci teel a dog bokk na ci yéex a xadd yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ne sama xeet wi duñ dañ mukk di nekk ci ay aw yiw ak xéewal feeg ñi ngi teel a dog di yéex a xadd teel a dog liñ ci jublu mooy bu waxtu dog jotee ba mu wóor la ni jot na nga dog ñu bañ a bàyyi ba dog jot nga nekk naan damay xaar leneen wala damay xaar mu gën a wóor wala dama ci teg ay nangami minute wala damay xaar bañ julli timis ba noppi déedéet loolu du sunna baaxut kenn waru ko def bu la wóor ne dog jot na alhamdulilah ñun amuñ jafe-jafe ci loolu ndax gis ngeen kayit yi ñu sukkandikoo arminaat calendrier yi nga xam ne ci lañu dog ak jàpp te sunu maam ju baax di sëñ Mbàkke Buso liggéeyoon ko liggéey bu xereñ bu tegu ci yoon bàyyee ñu ko nga xam ne waxuma la ñi dëkk Tuuba waaye ñi dëkk ci réew mi yëpp mën nañ koy jariñoo xamoon naa bu yàgg ci buñ daan jàng ci Mauritanie sëriñ bañ daa Cheikh Ba wax nañu ba tàyyi nañu ñoom xamoon na téere boobu lu yàgg-yàgg baayam amoon ko ñoom daal lañ ci sukkandiku lu yàgg lu bare mooy téere sëñ Mbàkke Buso yooyu mu defoon tam jëm ci mbiri waxtu julli ak waxtu dog ak koor loolu ñun amuñ jafe-jafe boobu ku ci sukkandiku rek xamal ne amoo benn jafe-jafe ndax ñoom danañ xool waxtu wi jant bi fenke liñ ci war a teg lépp it xamal ne teg nañ ko ci moo tax daal kon amuñ ci jafe-jafe waaye nag teel a dog yéex a xadd danga ci dégg ne kon teel a dog liñ ci mën nga koo defee noo xam ne booy tool a dog xoolal lu wayaf nga doge ko ba julli ba àggal nag doo ko xool lu gën a diis tuuti ngir nga mën a boole ñaar yëpp waaye nag bul toog mukk naan damay bàyyi bañ nodd damay bàyyi bañ julli ba nopp may doog a dog déedéet loolu kenn du ko def dañ ne it mën ngaa jël lu wayaf rek lu saf suukar lu mel ne tàndarma wala yu ni mel wala ba sax boo amul dara ci yooyu ndox wala yu mel noonu xadd ba tey ni ki noonu tasaxaru fa inna fi saxuri barakatan yonent bi sallam ne tasaxaru fa inna fi saxuri baraka kon xadd farata sunna la soo xamante ni yonent bi sallam moo ñu ko digal day joxe barke waxuma la kàttan gim lay dolli waaye nag dafay barkeel li ngay def kon nag loolu mën naa def nañ koy def it waxtu xadd bul toog ba xaaju guddi rek ba ay une heure yooyu nga neen damay reer yéene waale ko ci kon boo mënee xadd baax na xadd lu mu doon rek baax na nga defee ko ngir jàppee ko sunna boo yew woon lekkoo naan ndox sax jàppal ne xadd la boo lekkee tàndarma jàppal ne xadd la ndax barkeel loo ko bu dul dara it loolu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax rek ne baraka la tasaxaru fa inna fi saxuri baraka te di ko yeexee ci misaal jamono ji nga xam ne day mel ne boori 6 heures la ñuy jàpp xadd 5 heures kon wala yu mel noonu day mel ne moo gën fuuf nga di ko teelal lool di ko def ay 3 heures wala ay 4 heures waaye nag xadd ak liñ ci wax ak liñ wax ci dog rek ñooy am loo ko def defit na la wóor ne nag waxtu wi mi ngi des ba léegi dog buñ naan la teele ko it waaye nag maa taxaquqil xurub na la wóor ne nag jant bi sonn ba noppi waaye loolu nee naa leen ñun sonnuñ ci mën nañoo sukkandikoo rek sukkandikukaay yi ñam waxuñ nag naan la teel a dog nga dem jant bi soogut ngay dog loolu boo ko defee waxuma la fay koor gi waaye kafaara ngay def xaddit ñu naan la yeexe ko ñu naan la def ko nga di yeexe ko teelal ko it comme noonu ñu ci wax rek moom teelal ko mooy def ko
waaye bu yeexee ko waaye nag bul ko yeexee ba mu wóor la ne it nag jant waxtu wi mi ngi génn déedéet su boobaa moom waxtu koor yu tàmbalee jot waxtu wi ñu naan mooy waxtu imsaak waxtu jàpp kenn waratu ci lekk loolu bokk na ci yi nga xam ne wares na koy bàyyi xel ci koor ngeen di leen xamal ne koor it lu am solo la lu mënta ñàkk la du lu ñuy sàggane kooruk farata gi ku ko dog noo ko mën a doge danga koy fay góor nga da nga am ngànt da nga naan ndox ci ngànt jóobu da ngaa def lu koy yàq am na loo jëfandikoo ba mu dugg si biir put gi jàll sa biir bi noo mën a doge xam nga façon yi ñu doge ku ko def jigéen gu jekki-jekki ngànt dab ko ak yu ni mel yëpp koor farata dañ koy fay mutlaqan wala iyaasu billahi taala nag ku ko dog ca tay ko nag moom am nga daan yu métte métte yi ñu la teg danañ ko waxtaane ci mujju koor gi mooy li ñuy wax kafaara mooy ku dog ca tay ko wala iyaasu billahi koor yëpp ba ci kooru ngàtt nga it ku ko dog da nga koy fay waaye nag kooru ngàtt nga ni la demee ku ko dog ca tay ko da nga koy fay force ku ko dog ca tayoo ko juubu ci kooru ngàtt nga li gën a wér ci waxi borom xam-xam yi mooy loolu du yàq koor gi da ngay continuer rek waaye nag bul continuer waat lekk dafal imsaak rek wéy koor faratay nag boo ca dogee donte da ngaa juum da ngay fay bis bi waaye da ngay def imsaak waaye nag bis bi yàqu na waaye nag imsaak mooy bul continuer di lekk ak naan sutura continuer noonu rek woor ku ko xam bu ko kenn xam bu ko xamutoon bu mu ko xam nga wéyal ko noonu def naa danañ wax ci bind yee weesu ci imsaak yumsiku man fi nafli sahwan aftara kaza ala al marjuhi inta jasara mooy kooru ngàtt nga ku ci dog da ngay def imsaak jàpp juuban ndax du yàq koor gi kon wéyal koor gi rek boo ko tayee nee na am na ñu ne da ngay jàpp waaye nag boo ko tayee moom lu mën a xew mooy koor gi kooru ngàtt nga li mu nekk ngàtt nga li mu nekk sunna teewul da nga koy fay ñu xam ne ba tey bokk na ci yi nga xam ne lu mënta ñàkk ci koor gi la ci teggini koor gi la bokk ku woor da ngaa war a fexe nag ba sàmm saw làmmiñ ak say jëf doo def lu ñaaw doo ko wax loolu kenn waru ko def ci wenn waxtu waaye koor a ci raw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne man lam yadaa qawla zuuri wala amali bi fa laysa lillahi xaaja fi an yadaa taamahu wa sharabahu wax nañ ko def naa démb wala barki démb ku mënta bàyyi waxi caaxaan ak di ko def kooku de jarul muy sonnal boppam di ñàkk a lekk ak ñàkk naan kon ñàkk a lekk ak ñàkk naan tegtalewut ci koor ne loolu foofu rek la yam déedéet da ngay sàmm fexe ba doo wax lu bon doo ko def doo dem fuñ koy defee doo dem fuñ koy waxee doo ko defee sa internet doo nekk di envoyé wax joo xamante ni wax ju bon la doo tooñ yëpp da nga ko moytandiku bokk na ci njariñu loolu da nga def lu dëppoog ni ku lislaam bëggee ku ni woor yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggee ko noonu bokk na ci dana la dimbale ba boo jógee ci koor gi mën a continuer woyal loolu ak am taqwa bi nga xamante ni moom la yàlla dik ci kuy woor kon nit ki na sàmm bu baax a baax bu wooree na sàmm jëmmam bu baax gis ngeen sëriñ bi Cheikhul Khadim fi muy soññee rek ci koor ci masala mu mel ni am sikaani nazari lil xaraami wal mashi wa sam'i ma al kalaami wa kulli fikratin radiatin kama amsakta an aklin wa shurbin ulima da nga moytandiku xool lu araam wala ngay dox jëm fu araam wala dégg ko wala wax ko yëpp nee na nga ko moytandiku comme ni nga moytandikoo lekk ak naan kon koor noonu waaye du caage nag da nga naan lekkuma naanuma rek waaye nag lu ma neex def ñu xam ne it weeru koor comme niñ ko waxee rek weeru alxuraan la nit ki ne fonk alxuraan yonent bi sallallahu alayhi wasallam donte moom la yàlla wàcc ci moom alxuraan mooy borom alxuraan da waaye dégg ngeen ba tey jibril daana ñëw dina faralanteeg moom alxuraan ci weeru koor gi ba Cheikh yoon wax ne def na ko ñaari yoon kon nañ ci fonk jàng alxuraan borom dogi waqaf yi nañ ko yokk ku nekk ni nga ko mënee ñi nga xam ne yàlla dogal na jànguñ alxuraan lu bari yomb na ku ne li nga mën rek faqra'u maa tayassara min alxuraan li nga xam ci alxuraan mu néew mu bari nit ki na koy jàng ci xam ne alxuraan weeru koor la nit ki noonu ba tey fonk naafila yokk say naafila yi nga baaxoo def bala ngaa julli tisbaar boo ko mënee ñeenti rakk buñ jullee tisbaar bu noppi ñeenti rakk waaye ay naafila la boo ko mënee nag moo gën takkusaan bala nga ko julli ñeenti rakk nga naafila ko ñeenti rakk yëpp nag bu ci ne da ngay sujjóot da ngay sëlmal ci diggante bi boobu nit ki noonu ba tey boo jullee tamit ba noppi juróom benn rakk nit ki noonu ba tey naafilay taraaweex weeru koor yàgg nañ ko wax ci bind yi weesu xam naa danañ ci gën a yaatal taraaweex nañ ko fonk képp koo xam ne wóor na la boo nekkee sa kër xëy na mokkaloo alxuraan mënoo tari ak mënoo ko tari wala doo sawar boo wéetee del dem di ko julli ji ca mbooloo ma taraaweex
julli naafila yiñ baaxoo def ci weeru koor tarawih nag boo ko déggee mooy naafila yiñ baaxoo def ginnaaw julli gee ci weeru koor loolu mooy tarawih kon nañ ko fonk bu baax a baax lu ama am solo la ci weeru koor ak fonk ci alxuraan bu baax a baax yokk ci alxuraan loo ci doon jàng rek nga yokk ko ci daa ngeen gis leen ci salafu saalex nit ñu baax ñi am na ci yoo xam ne bis bi set daanañ xat mu wàccee kaamil bu alxuraan ñi ci desit ku ne nañ ko mën a ñii subon seddale ko juróom-ñaari fan ñii di ko jàng par ñaar fukki si par bis waaye ku ci nekk ni nga ko mën a rek faqra'u maa tayassara min alxuraan